ربي خني غدا من النيران في أهلي والأولاد والجيران ربي خني غدا من النيران في الأهل والأولاد والجيران بجاه خير ذي الورى والآل وصحبي يا ربي وفي المال من خراز القصيدة واحدة لا تكون النار أبدا دنگو de neena xasida gi képp koo xam ne jàng ko benn yoon doo dugg safara rabbi qinni hadan min an-niraani yow sunu borom nag ma fegal ëllëg safara fil ahli wal awlaadi wa jiraani maak sama ñoñ ak samay doom ak samay dëkkandoo bi jaahi ci darajay xayri zil wara ci gën ci mindeefi wal ali ak ñoñom wa sahbi ak sahabaam ci seeni daraja ya rabbi yow sunu borom wa fil maali ak ëllëg mu ni man xara haazil xasidatu képp ku jàng bile xasida waahidan benn laa takunu du lekk naaru safara abadan ba faw kon xasida googee ngeen gis ku ko jàng benn yoon doo tàbbi safara kon na ko murid yëpp yaatal ndax ñëpp mucc safara Sëñ Tuubaa moom za naf in bila darin la njariñ lu ànd luk lor